CND News, informé dans l'éthique. Section extraordinaire, article 63 du Code article 5 du règlement international organique, mon nous avons mis le premier député de ce bureau, mon nom est le premier député de ce bureau. Je me suis dit que je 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 suis ngir ñu wara mëdd fé li nga xamanténé mo jëm ci ap électoral bi ngir ñi nga xamanténé dañu wara nek ay candidat te 2019 nekkuñu ko woon da yoon tënkoon la ñu jëm ci jël ko xamanténé da fay wané ñoon war na mëna bokkat loolu motax ñu waxtaan ko ñu ñëpp ñu déggo ni nañu fi ci pécc ndogu réew mi ngir ñu mëna ko yoonal ba nga xam ñoom lañ mëna bokk li nga xamanténé ci déplor rek wax na ko ndax bo xolé tay ni ñuy ay loi bi tënk muy constant bi ak loi organique non lañu li xamanténé moy règlement international tënk ba nga xam ni bu ñu défé commission délai bi 48 heures la war doon ba 72 heures ñu def plénière té dem la def commission ko yalla dogal na lolu respecté wuñ ko benen bi moy ki ñuy def li nga xamanténi manam moy waxtaan bi article 57 bi nga xamanténi tay mo nek ci code électoral bi té 2018 Aly Mouye Ndiaye indi won ko fi ba nga xañ ni ay candidat dama ni lolu war na ko dindi parce que légui pour que nga nek candidat da nga nek électeur kon day wone ni Ousmane Sonko mi nga xamanténi tay amna condamnation té ñom xam na ni ak seen accélération fi ak élection yi dañu mi def ci xam moy dossier bi buñ ko xasse condamné dañuy ñu dindi li nga xam moy carte électeur su ba buñu ko électeur du ma nek candidat loolu lañu bëgg manam ñu dindi ko pour yamalé ñëpp ñu mëna bok ñu mëna bok loolu tamit moy li nga xamanteni mom la gëp parce que am réew mënu loko yor ci jëlë gëw loolu mo tax ma doon wax ni fo fekkul fu ñu nosé bu la ayu nosé lé bu yagge da nga la nosé lo xam bu gulo ko kon japp na loolu mo war tay dajé bi man li nga xamanteni rek mo am ci situation bi nak moy biñi waxtan bon ñu d'accord bokkon na ci li nga xamanteni manam mo jëm ci nan lañuy def ba réew mi and ak tax réew mi nak muntu dal te ñepp bokkuñ ci élection waru ñoo tan kenn waru ñoo bedd kenn waru ñoo rocc kenn aussi kon réew mi ci situation bi mu nekk nekkal situation bo xamanteni doy war la war nañ mëna taxaw loolu mo taxon mané na ci wax parce que askan mëna xam réellement lan mo ci nek moy parna pour wat ko waye parna pour continuer dialogue ba 2024 inshallah ñepp mëna ko te du bedd kenn en tant que sokka doomu daama nekk nañ candidat wax na ko kenn ku nak am do nex jël ak am do nax jël parce que article 28 bi nga amone ci constant bëgg na ñu dindu ko parce que buñ ko dindu doomu daa du mëna bok parce que 105% yëpp ñu ngi dox rek te bo lu ko dess CND News, informé dans l'éthique.